mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi ma leen koy defal bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee talaata bu nekk à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dut leen ko jaawatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie ca Los Angeles muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen na tey talaata 22 octobre 2019 sunu waxtaan wi nu tuddee xew-xew réew mi day gën a am solo sunu réew mi day wax dëgg yàlla giraawaali moo fi nekk giraawaali bu jeexagut yeneen ñëw loolu de moo tax sunu réew mi tumuranke nit bala nga koo fal danga koy seet ba xam mooy kan lu mu tekki seet ba xam ñu def ci investigation soutenue rigoureuse waaye nun dañuy telli ku la gën a mën a fen gën laa mën a sàcc moom la ñuy fal ci sunuy étourderie massive généralisée à l'échelle nationale ci 2012 ba tey jii nga xam ne kii nga xam ne moo fi nekk day addu kalpe di foqar ci di këf mu le braqueur électoral milim lacc mu indi décret présidentialiste autoritaire moo tax li fi nekk rek di fi nekk ay nu jeexut jógu fi ndax wax ci bari na day gën a bari ci sunu réew mi ëllëgam dafa lëndëm kuruus sunu réew mi day il faut que wax dëgg yàlla ñu jóg ci ñun ñépp am réew lëmm nag bu fekkente ne mi dañuy yàccaaral benn baadoo la nekk fi di daganal ak ndëngteem réew moomu day wax dëgg yàlla luñ ko jiiñ moom la surtout nag ci réew moo xam ne 95% dañu ne musulman lañu yàlla day nee na lépp loo xam ne dafa ñaaw ñooñu buñ ko dindiwut lu leen teg baax na loolu kat moo fi nekk ndax yàlla du def lenn loo xam ne du ko jaarale ci ay nit waaye nag li fi am rek moo fi nekk ndax 2012 ba tey jii une justice soumise aux ordres qui s'écarte dangereusement de son chemin n'est que le jouet et aux attaches d'un grand guignol caniche de l'Occident mu le berger colonial Macky Sall loolu moo nekk ci Afrique du ma tàyyi di ko wax ndax la répétition est pédagogique les mercenaires ñoom ñoo nekk les médiocres ñooy def référence ndax ñooy def l'histoire à la place des bons minoritaires ci sunu digg dëkk bi sunu digg penc mi créé moo fi nekk décret présidentiel un foutoir une cour de répression de l'enrichissement illicite présumé moo nëy décret présidentiel Macky Sall def ko ci coobarey boppam alors que Sénégal dafa am un arsenal juridique Macky Sall bàyyi ko fi di seet njariñam ndax ki nga xam ne yaa ko nommé
day xool fi ngay joxoñ saw yoon looy topp loolu moo fi nekk depuis 2012 une cour martiale unique au monde digne de la Stasi, conflit d'intérêts manifeste, totalement illégal, juridiquement, moralement, cliniquement et politiquement. Une arme politique de guerre confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience. Lolo mo fi nek motax nu tumuranke sunu Sénégal gi une constitution moribonde importée étrangère ñu né un gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple mo neuy li fi nek kay moy kenn du ko xumto un capharnaüm mo fi nek ou un amas de cafards et de vers de terre tribaliste nga xamné ki ko jité muy le multirécidiviste le caïd putschiste clanique clinquant né Macky Sall l'homme de la surcharge pondérale dit l'entonnoir colonial ou le caniche de l'Occident né de Kobandoum de la démesure dont l'immoralité n'échappe plus au commun des mortels mu koy def par sa lâcheté inégalable nga xamné dafay nekk di indi ces lois uniques scélérates te buñ ko appliqué woon dana tal leneen ndax day éterniser wu en prison ñu defal ko des circonstances aggravées ndax day bénéficier ipso facto et immanquablement d'une peine incompressible de 30 ans pour crimes financiers, économiques et perte de ses droits civiques. Waye nak yeen wa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nek ci biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nek ci bitim réew ñu leen di tuddé les sénégalais de l'extérieur sun jambar yu mag yi maa ngi leen di nuyooti yéen ñépp di leen remercier remarquablement ci seen taxawaay ci déglu bi ngeen ñu déglu nga xam ne wax dëgg yàlla noo ngi leen di sargal te di leen gërëm ci déglu bi ngeen ñu déglu bàyyi seen yitte yépp kon gàcce ngalama yéen waa Sénégal amu leen morom ñoo ngi jox njukkal aussi tous nos auditeurs ak suñuy auditrice góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn ndax ku lim juum te noo ngi remercier aussi tous nos intervenants ak seeni commentaires yoo xam ne wax dëgg yàlla amel na leen njukkal ndax ñoom it kenn demuñu des su réew mi dafa tumuranke tuq su bënd la sañ ba reer Sory Kaba ex-directeur général des Sénégalais nous dit-on de l'extérieur luñ ko jiiñ dagan na ndax xamoon na ne kii nga xam ne moom la àndal boppam dong la fi nekkal kon Sory Kaba boppam dong la fi nekkoon kon kooku buñ ko dàqee suñu yoon nekku ci suñ fu nekku ci ndax bi nga xamante ne bii ne def na discours am mu déclaré ko ci sur les ondes de la RFM ci émission Grand Jury mu ne la constitution du Sénégal ne permettait pas à l'actuel président Muy Macky Sall de se représenter à la prochaine présidentielle mu ne mënta am un troisième mandat daanaka presto illico le directeur farandole du quotidien national Le Soleil tànn sa bu la neex moom la fa Macky Sall teg muy Yakham Mbaye le corrompu le transhumant le clivant l'opportuniste le mercenaire alimentaire le plou plastique dans ses légèretés usuelles qu'on lui connaît
mësta nekk un modèle ci ay cavalcade ubuesque ci la masa nekk ndax dañ koy ger te ger crime la moom ci boppam te du moom rek dafa bénéficier d'une parcelle de la cité Tobago moo indi woon coow li te Macky moo signé woon décret boobu kon xam ngeen ne loolu moo fi nekk ndax Sori Kaba Yakham Mbaye Dene li mu wax indiscipline la et une atteinte à l'autorité du président de la République alors que Macky Sall moo waxoon ne troisième mandat c'est fini pour lui xanaa kon day kàcci loolu kat moo fi nekk loolu mooy wane ne Macky Sall lu mu la wax weddi ko ndax bi nga xamante ne bii ne moins de 24 heures bi mu defi discours am muy Sori Kaba le verdict dafa tomber comme un couperet comme une fatwa instantanément presto illico dañ ko wiire ki ko wiire kan la muy l'autocrate maître des horloges nga xam ne mu seet keneen ku ko remplacer muy beneen dak Amadou François Gaye moo remplacer Sori Kaba te loolu wax dëgg yàlla man personnellement bettuma je l'avais déjà dit et annoncé à maintes reprises ndax Macky Sall lépp loo xam ne wax na ko ci promesse am ndax Macky Sall dafa mas a nekk un changeant kooku ay waxam amul njariñ saa yu waxee dañ ko war a jël avec des pincettes mu nekk le diable mécréant menteur professionnel profanateur franc-maçon dans l'âme c'est un minable qui le prouve tous les jours que Dieu fait. Il est indigne, n'a jamais eu peu ou prou la moindre qualité d'un leader, encore moins un président de la République. Addu kalpe la ci la nekk te loolu dafa nekk un scandale qui en dit long sur un usurpateur gonflé ndax Macky Sall dire la vérité lui est totalement impossible sa parole ne vaut rien xam na ko moom ci boppam waaye nag noo ngi nuyooti les meilleurs sentinelles ci Sénégal nga xam ne gor yi bu ñu def seen waxtaan ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT su amee lu am exceptionnel ci diggante bi dañ koy def bu baax ñuy def ay rediffusion des audios très audibles toute la semaine sans répit ndax gor yi dañuy gis ne mbir mi dafa nekk une question de fibre patriotique et de pédagogie ndax dañuy leeral la lanterne des Sénégalais et des Sénégalaises sur les mystifications du label menteur professionnel profanateur mécréant dans l'âme fàtte na li tax ñu faloon ko ci 2012 dans des circonstances exceptionnelles inédites ndax bi pëluure dafa sàcc ba nëga ne day sàcc ndax baadoola yoonam nekku ci ndax baadoola bu bëggee ku ko fal day yore làmmiñu war a tax di fen di ko daganal kooku affaire franc-maçon la ndax Macky biñ ko falee ci 2012 daf doon wax ne buñ ko falee président de la République day summi mooy li muy jëkk a def sa casquette en tant que secrétaire général de son propre parti politique aujourd'hui cliniquement clanique kooku il s'est lamentablement métamorphosé en changeant comme si rien n'était. Voilà un menteur qui prie constamment la main dans le sac kooku mooy un minable kleptocrate des horloges agitateur traître teigneux en place day addu kalpe mësta am aucun mérite ndax amut scrupule ndax amut la moindre lueur d'humilité peu ou prou mun ko couvrir xam na ko
c'est un accident de l'histoire ndax Macky est plus dangereux qu'une enzyme waaye nag sunu réew mi ci loolu la ñu nekk ki ñoo amal affaire ci ay tappale ci la nekk maanaam day indi des mécanismes confiscatoires à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience loolu mooy son jeu favori et pour cela il s'accroche pitoyablement par ces justiciers interposés yoo xam ne nekkuñu justice c'est des justiciers ñoo nekk son arme de guerre mu koy def avec son assemblage Godio ñoom Moustapha Niasse et compagnie ndax Moustapha Niasse dafa mas a nekk le cireur de botte du tyran autocrate muy Macky Sall en chair et en os waaye góor yi bu ñu defee seen waxtaan ba pare te ñu bokk ci dañuy tollanti samedi bu nekk ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doyut ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ñu ci def des réflexions remarquables prodigieuses tout azimut ñu koy tabal ci boppu sénégalais yi ak sénégalaises yi à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew lu mu jaral Macky Sall ak ay dagam nan ko jaral li lu bëgg daal mooy un état régalien un véritable contre-pouvoir am fi sunu réew mi yilif boppam sunu réew mi soit souverain ñu restaurer fi un état de droit boo xam ne daf fiy gën a tumuranke li fi amoon na kus néew jóge na fi ndax Abdoulaye Wade luñ ko mën a wax ci 2012 bi nekkee ci pouvoir bi la presse ak les politicards dañ ko daan yekk musiba dem nañ sax bay wone ne Abdoulaye Wade bay wone ay cercueil-am waaye nañ ko defal Macky Sall ñu seet ba xam ngeen ne kooku c'est un accident de l'histoire muy Macky Sall sans la liberté on ne peut rien construire de solide ni de bon waaye badolo bi muy Macky Sall dafa mas a nekk l'envoyé spécial colonial attitré en Afrique et accrédité à Dakar depuis 2012 ba tey jii dañoo nekk ci ay fitna kañ lay jeex ndax dañoo nekk ci la république des scandales surréalistes une dictature qui tourne à plein régime intégralement négationniste d'apartheid nga xam ne Macky ci loolu la nekk en permanence avec ses dates ñoom ñépp dañoo engrossé wu ndax xiifatuñu ndax daay gu jeex beneen daay ñëw Macky di joxe ndigal muy allumer des contre-feux muy def des sujets de diversion tout azimut cataclysmique te loolu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC àndut ak sunu gis-gis de la démocratie waaye sunu Sénégal gi lu nu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye la servi bii nga xam ne moo fi nekk te dafa fuuy te dafa bew dafa tàggoo ak sagoom ndax l'ivresse du pouvoir moo tax mu nekk ci li mu nekk day occulter la dépendance dynamique ndax Macky est le champion de la rupture aléatoire nga xam ne ci corruption ci la nekk ndax Macky moo nekk le maître des décrets présidentialistes totalitaires xam ngeen ne kooku ñaaw na ndax Macky dafa mas a nekk le chantre du népotisme et de la pagaille waaye démb une certaine presse ignoble qui se déchaînait pour un oui ou pour un non de façon abusive péremptoire nga xam ne dañ daan déchaîner wu sur l'ancien régime bu Abdoulaye Wade qui en avait pour son grade
ñu ko doon traiter de tous les anathèmes du monde nga xam ne lu ñaaw lu nekk yàq nañ ko ba yàq ko doomam te loolu Souleymane Jules Diop am na lu bari loo xam ne waxoon na ko ci te lépp ay kàcc la daanaka waaye curieusement la même affluence nauséabonde répugnante dafa changer curieusement sa peau waaye nag day garder sa nature moribonde ndax day crypter les discours inflationnistes du négationniste Macky Sall qui foule du pied les affaires de la cité nga xam ne Macky buy guerre les consciences abîmées la même servilité dañuy changer seeni tonalité ak seeni sémantique ndax ñemu ñoo wax li nga xam ne moom lañ daan yàq Abdoulaye Wade ndax Macky bu dee guerre ay badoolam c'est primitif dañ naan Macky dafa pêcher de gros morceaux maanaam ñooñu dañuy daganal la corruption ndax dañoo tayel te dañoo ñàkk kersa waaye nag loolu jaaxaluñu ndax Macky day def l'apologie du nazisme monétaire muy l'ingérence monétaire coloniale nga xam ne Macky mësta am benn yoon un iota de patriotisme ni de panafricanisme encore moins de civisme ndax Macky dafa mas a déclarer orbi et urbi mu ne la monnaie coloniale est bonne à garder xam ngeen ne kooku bëggut sunu réew mi waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC noo ngi dingat bu baax ci sunu digg dëkk bi sunu digg penc mi la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis et une famille te noo ngi dingat bu baax les ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse ak son clan Macky takk leen ndomboy tànk yu kowe dans toutes les structures de l'État ci Sénégal xam ngeen ne kooku corporatisme la ethnique sans éthique ni équité mu jox leen ndomboy tànk yu kowe dans toutes les structures de l'État comme si les compétences et les expériences des CV bidonnés de ramassis se mesurent scandaleusement à l'aune des mêmes patronymes particuliers bien sonnants. Voilà la conviction surannée, surréaliste du négationniste Macky Sall qui foule du pied les affaires de la cité. Mais le traître en chair et en os qui le prouve matériellement sur le terrain du crime. Mu koy def par sa petitesse d'esprit qui veut que la médiocratie et les postes octroyés se conçoivent exclusivement à l'aune du bazar. Nga xam ne au nom de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme des mystifications ethniques idiocratiques kon yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi ñëw leen di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ndax dañuy apporter du sang neuf ndax sunu Sénégal gi buñ ko bëggee changer man nañ ko sunu Sénégal gi ñépp a ciy gagner ndax quand nous voulons nous pouvons changer radicalement sunu Sénégal gi dans le sens des progrès exponentiels ndax ensemble tout est possible toutes les ressources humaines ñi ngi fi experts yi ñi ngi fi jàngkat yi ñi ngi fi lépp ngi fi suñu fexee ba nga xam ne ñun ñépp ñu ànd nekk benn booloo am mbooloo fexe ba nga xam ne ñi bëgg suñu réew mi moo ëpp fuuf ñu koy wor yaakaar nañ ne suñu réew mi dana jëm ci kanam waaye tant que les médiocres seront les plus structurés que l'ensemble des Sénégalais li fi nekk rek moo fi nekk te loolu xel mënu koo nangu waaye li nga xam ne daal moo fi nekk muy ci suñu réew mi
nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC bokk nañ ci porte-drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg suñ réew mi ñu teg ko dans le sens des pays émergents ndax pays émergents yi dañuy liggéey bu wér ci seen coobarey bopp ndax ñoom kenn yilifu leen day lank kandaare te gis nañ ko ci seenu njàmbarte maanaam le monde appartient dama koy waxaat te ci lay dëkk appartient à ceux qui ont une histoire waaye notre rajo sunu kër bi nga xam ne moo nekk la première radio panafricaine nekk ca Los Angeles ca Californie su fi nekkutoon àddina tukki ndax toute critique minime soit-elle fondée sur la vérité mu defal ko à l'encontre du tyran encombrant et passible de prison ferme dañ ko defal mandat de dépôt presto illico wala ñu dàq ko te kooku gis nañ ko ci Sori Kaba te Sori Kaba man personnellement luñ ko jiiñ mooma xamoon na ne baadoola lay àndal ndax baadoola su àndee baadoola dàq ko suñu yoon nekku ci ndax ñoom ci tàggaate ci la ñu nekkuñu ci leneen les fonctionnaires politicards nga xam ne mercenaires alimentaires tous se transforment en sarabande des vers de terre ndax ñoom ñépp daanaka dañoo nekk le symbole maléfique des traîtres baveux li ñu doon unifiés dans l'âme dañuy boire sans répit le calice jusqu'à la lie du haut de leur rang par leur médiocrité affligeante ndax dañuy dund en toute impunité sur l'épaule de la République maanaam ci mbaggum sunu réew mi te dañuy naan kati jantabe te leneen lay naan waaye nag ne tarisse pas d'éloge à l'égard du fasciste encombrant en place lequel paraît-il n'avoir pas de défaut mais rien que des qualités maanaam boo ko dee tagg du la dàq waaye boo ko critiquer mu dàq la loolu moo fi nekk kon ab saay-saay moo fi nekk waaye nag moom ci boppam day caler ses propres intérêts maléfiques mal placés à ceux de ses maîtres blancs le coderne nga xam ne mu koy def dans le secret des dieux et de façon souterraine nga xam ne affaire stratégie géopolitique internationale la moo tax ci la nekk ndax Macky ci loolu la masa nekk xam ngeen ne un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme te loolu Macky Sall wane na ko ci sunu digg penc mi sunu digg dëkk bi ndax Macky mësta nekk kilifa te Macky mësta digne ndax il est indigne c'est un chef de clan d'un parti politique cliniquement clanique indigeste ci loolu la masa nekk te wane na ko ci sunu digg dëkk bi sunu digg penc mi muy Macky le pion Machiavel bi nga xam ne il est le label du foutoir en chair et en os nga xam ne ci 2012 ba tey jii dañ ko doon peindre ba tey jii sous le défroque victimaire de l'heure ci 2012 dañ koy jox ay prix loufoque yoo xam ne mooy jaar ci suuf di ko jox boppam te sénégalais yi ak sénégalaises yi ñoo koy fay ci seeni impôt nga xam ne une certaine presse propagandiste mondiale nga xam ne ba tey jii dañoo nekk en jointure avec le vacarme hystérique de la servilité endogène en place nga xam ne ci loolu la ñu nekk te Yakham Mbaye bokk na ci waaye nag aujourd'hui plus que jamais le larbin continue de jouer nécessairement sur le piano américano-français waaye yoonam nekku ci à nos attentes pressantes sociales ndax Macky passe tout son temps à restreindre drastiquement et davantage la liberté d'expression waaye nag day acheter les consciences abîmées présumées notables de l'heure te day commander bés bu yàlla sàkk du matériel de répression te les populations siphonnées astiquées dañ leen di considérer comme un matelas financier ñu leen di cribler d'impôts et de taxes de toutes sortes
ñoom ñooy fay les armes qui les frappent loolu moo xew ci Afrique xam ngeen de ndëngte mënta weesu loolu waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew danoo considérer ne sunu Sénégal gi il faut que ñu teg ko dans la bonne direction ñu def ko en action matérielle pour que sunu Sénégal gi soit maître de lui-même de son propre destin ndax c'est à ce prisme-là que sunu Sénégal gi mën a retrouver sa dignité ak sa plénitude ak son rayonnement boo xam ne moo koy def ci coobaree boppam mu koy def à l'instar des pays émergents voyez, duma tay di ko wax hier comme aujourd'hui depuis 15 ans notre radio sunuker.com qui est à l'avant-garde à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être sunu radio bu mag bi mësta nekk ci les chantiers battus ndax day proposer du neuf te sunu radio bu mag bi day briser les tabous te day bousculer les idées reçues te day innover bés bu yàlla sàkk ndax sunu radio bu mag bi bés bu yàlla sàkk day populariser la démocratie ndax sunu radio bu mag bi mësta nekk ci les conventions surréalistes de l'établissement ndax sunu radio bu mag bi bés bu yàlla sàkk day inscrire bés bu yàlla sàkk plus que jamais dans sa ligne révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience. Qu'on le veuille ou non, n'en déplaise aux turiféraires de la sarabande pestilentielle. Notre média est plus que jamais devenu un phénomène de société qui reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta. En particulier, la gouvernance pandémique, bancale, ethnique que les médias serviles du service public nga xam ne bu ñu ko seetloo ba seetlu ko les mêmes patronymes particuliers bien sonnants ñoo fa nekk te loolu ñoo nekk ci la maison de la presse moo nekk ci RTS Nedoko Bandung moo nekk ci Soleil xam ngeen ne Yakham Mbaye ci loolu la nekk ndax moom transhumant la ndax ci PS la mas a nekk fu tooy rek ci la ñu nekk ndax ñoom ñépp ci loolu la ñu mas a nekk et même privé tous passent au peigne fin tous arrimés et deviennent de facto des instruments alimentaires politiques soumis aux ordres monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire usurier nga xam ne ñu koy def ci seeni silence ndax amuñu patriotisme te amuñu fiscalisme te amuñu civisme waaye nag suñu rajo bu mag bi mooy mottali seeni ndëngte ndax suñu rajo bu mag bi day innover te daf koy def te day def des innovations multiples tant par la qualité des informations qui sont publiées à travers notre site sunuker.com nga xam ne que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises à travers notre radio Sunuker FM l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu wax dëgg yàlla nu ngi ko def en toute humilité ndax loolu dafa nekk une exclusivité de notre site sunuker.com la première radio panafricaine de renommée internationale nekk ca Los Angeles ca Californie vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations capitales utiles les plus importantes si diverses et variées par leur qualité éminemment prouvée une fois de plus surtout nag celles qui relèvent incontestablement de la géopolitique internationale qui contraste parfaitement avec la platitude manifeste de la servilité en place nga xam ne dañ fay nekk di tagg baadolo bi ak di embellir son bilan chaotique du négationniste ethnique révisionniste en l'occurrence Macky Sall dont l'immoralité malordonnante sans égale exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN. Évidemment, il n'y a rien d'étonnant de la part d'un professionnel menteur, profanateur, mécréant, franc-maçon à la matière, qui ment plus qu'il ne respire. Ndax sunu Sénégal gi
du mas a génn ci les pénombres et du guêpier infernal bii nga xam ne baadoolo bi mënu ko teg depuis 8 ans daanaka. Il faut que ñu régler le compte du traître encombrant nga xam ne lu mu wax weddi ko ñu régler aussi le compte de sa bande de fripouilles alignés nga xam ne ñoom ñëpp dañoo fuuy te dañoo funki te loolu wax dëgg yàlla su rajo bu mag bi un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo nekk de gros calibre nga xam ne doué en matière grise qui s'exprime en toute logique, en toute connaissance de cause et en toute conscience. Ndax bu su yàlla sàkk dañuy démontrer di décrypter magistralement seeni capacité intellectuelle ndax ñoom ñëpp dañoo nekk des têtes bien pleines ndax dañuy décortiquer te dañuy font part massivement de leur expertise sur les produits toxiques chimiques notamment nag les faits divers scientifiques sanitaires sociaux religieux politiques sans oublier nag les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont manifestement failli à leur mission régalienne ndax dañoo ubbi di gën a ubbeeti la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience nga xam ne dañuy soulager publiquement et piteusement aux abords des bâtiments te loolu c'est à l'image de nos politicards moo taxit ñoom it ñu nekk ci seeni anarchie kon yéen gor yi soyez plus nombreux ngeen di déglu gor yi wala ngeen di bokk ci waxtaan wi yore seen plume yi ñaw te dara du leen ci fekk ngeen indi ko ci sunu site sunukër.com ak sunu rajo bu mag bi de renommée internationale nekk ca Los Angeles ca Californie nga xam ne moo nekk la radio la plus populaire qui reste plus que jamais la cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal mu sunu Sénégal gi nga xam ne wax dëgg yàlla soo ubbee l'actualité politique bi da ngay ruus te da ngay jaaxle ndax du ñu xam fan la ñuy commencer ak fan la ñuy commencer ndax actualité politique nauséabonde bi day gën a marqué wu de plus en plus ba du ñu xam fan la ñuy commencer ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp nag wax dëgg yàlla duñ ci génn loolu tax na ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC maanaam ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew suñu principe daal mooy fexe ba ànd nekk benn ñu réunir autant de patriotes sénégalais et de sénégalaises nga xam ne autour de Niyalkama pour cela nag ñun ñëpp ñu indi ci suñuy détermination indi ci patriotisme indi ci civisme indi ci xalaat bu rafet ñu indi ci une démocratie participative à l'échelle nationale li nga xam ne mooy jën bu mag wi muy la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque sénégalais ak sénégalaise nga xam ne suñu réew mi mën a nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique militaire financier am fi son soldats si jox leen moyens yu takku yu mën a aar suñuy frontières aériennes et terrestres ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal te loolu gis nañ ko ci jàngkat bu mag bi nga xam ne ak téere mi du jeex waaye nag baadoolo yi seen yoon nekku ci ay accord de défense ci la ñu nekk ndax dañ koy def lu seen njëriñu bopp ak ñi nga xam ne ñoo leen di dimbali loolu moo tax suñu réew mi tardé loolu tax na ba nga xam ne Cheikh Anta Diop le visionnaire hors pair l'éternelle figure de proue charismatique le gros calibre homme d'honneur le kamit panafricain da daan masa wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et émettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décision scientifique au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. waaye baadoolo yi seen yoon nekku ci loolu tax na ba nga xam ne li may wax moo ci nekk te loolu dafa nekk notre combat légitime éternel il faut que nu mën a def
nous réformer impérativement le régime présidentiel, nous remplacer par un régime parlementaire qui est beaucoup plus équitable et plus juste. Leneen lu nu mën a def dañuy sonal suñu bopp rek ndax day nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau. Il faut que ñu tabaxaat suñu Sénégal gi de manière qu'il soit un pays dynamique, ñu indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes, inviolables, respectées par l'ensemble des patriotes sénégalais et sénégalaises imbus de la fibre d'honneur. Le tout ndax ñu mën fay am une gouvernance vertueuse, irréprochable ak un état de droit boo xam ne buñ fi defee un régime parlementaire day am njëriñ te loolu dafa nekk notre tâche primordiale plus qu'urgente. Kon il faut que ñu créer de facto les conditions obligatoires nga xam ne ñu def fi une politique économique saine, transparente, financière. C'est li nga xam ne mooy les seuls intérêts nationaux incessible, légitime de la nation sénégalaise. Pour tout cela et pour toutes ces raisons, il faut que nous fassions des sentinelles sénégalaises impartiales, charismatiques, de manière qu'elles soient en mesure de créer une impulsion dynamique pérenne. Cela étant, il faut que nous cultivions le patriotisme, la démocratie, la justice sociale, l'éthique, l'équité, l'unité nationale, sécurité, te lu ci manki dara du xew waaye nag ndox du bàyyi yoonam ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew li nga xam ne daal moo nu yitteel te moo nu war a yitteel ndax ci loolu la ñu mas a nekk. Il faut que nous rehaussions l'étendard de nos valeurs. Pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yoo xam ne ay suufi yu mag lañu te dañoo maandu nga xam ne ñoo tëdd ci sunu dëkk bi ñu jàngale seen xam-xam ci sunu université yi ci sunu collège yi ak ci sunu daara yi ak ci sunu école primaire yi te bu ñu fàttee aussi Lat Dior Ngoné Latyr Diop sunu jàmbaar ju mag ji l'homme de la résistance armée muy notre héros national Lat Dior Ngoné Latyr Diop nga xam ne dafa combattre tubaab bi farouchement nga xam ne pendant 24 ans malgré la supériorité numérique ndax Lat Dior Ngoné Latyr Diop notre héros a versé son sang et marqué d'une empreinte digitale sa vie, a livré des combats acharnés sans merci, des combats yu metti face à l'armada du colonialisme repoussant. Ndax Lat Dior Ngoné Latyr Diop notre héros national dafa tomber sur le champ de l'honneur, les armes à décler le jeudi 27 octobre 1886 avec deux de ses enfants yoo xam ne muy Saxewer Ñabas et Saxewer Thiendella ak Saxewer Ñabas nga xam ne mooy ces deux enfants majeurs ndax beaucoup de ces guerriers ils laissèrent leur vie dans le champ de bataille historique ci Derklé waaye dans l'histoire du Sénégal n'importe qui ne pouvait pas prétendre le titre de Damel et pour cause nga xam ne il fallait avoir l'esprit du sacrifice et la capacité de résistance ndax da ngay subir une épreuve redoutable d'endurance nga xam ne ngay combattre en même temps sur le terrain des hostilités. Voyez aujourd'hui dans les temps modernes ci sunu Sénégal yi nga xam ne dafa bàyyi histoire am nos soi-disant présidentialistes de la République des postes de nomination ndax daanaka ñoom ñëpp dañoo nekk des abrutis, des multimilliardaires, des raccourcis, des postes de nomination tànn sa bu la neex se réduisent tous en Capharnaüm, en roitelets pour n'être que des abrutis poltrons, du clown de pacotille entourés de garde-corps se donne la qualité de dirigeants imaginaires nga xam ne Macky Sall moo ci jiitu waaye nag te bu ñu fàttee aussi les gros calibres de la trempe de Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore ndax borom xam-xam yi bari na fi nañ ko gëstu. Il faut que nous cultivions le civisme chez les populations. Dans le civisme, le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société. Dans le civisme, impliquer le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique. En tant que citoyen à part entière, soo amee ay droit da nga war mooy devoir
waaye classe bu Macky Sall gi yaakaar nañ ne ay droit rek la ñu am waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg a yee nit ñi sur la chose publique ndax ci loolu wax dëgg yàlla ci la ñu dëkk ndax ndox du bàyyi yoonam donc ci def bu yàlla sàkk une vaste campagne de sensibilisation massive boo xam ne de manière que chaque citoyen sénégalais ak sénégalaise fu mu mën a nekk ci àdduna bi dafa war a am le devoir moral de s'armer de son bulletin de vote seet ki nga xam ne biiram set na ginnaawam set na ñu gëstu ko set na wala setut ñu seet ba xam lim am jaadu na ñu wateel ko librement su fekkente ni bii ne élection am na ñu def ko ñu wateel ko en toute logique en toute conscience et en toute indépendance seet ki nga xam ne moo défendre l'intérêt général ñu wateel ko waaye baadoolo bii nga xam ne day ay carte moo tax mu falu ay carte de du ko fi jëlee ndax baadoolo la te woorkat bu mag la ndax te lu mu wax génn ci yaakaar naa ne daal il faut que ñu seet meneen pexe ñu seet yeneen jumtukaay yoo xam ne moo fi nekk moo gën a efficace maanaam ñu defal ko un rapport de force face à ce réfractaire à la démocratie muy Macky Sall ndax le suffrage universaliste du tax Macky Sall génn ci pouvoir bi ndax ñam naa ko neex na ndax Macky xam na li mu def te ñi nga xam ne ñoo koy làq seen yoon nekku ci ndax moo nekk seeni caniche il faut que kon nous sortions de nos armes pacifiques nga xam ne ci suñuy convention ñu contraindre ko par la force afin qu'il abdique lui-même waaye ci en Afrique ak ci Sénégal l'issue des scrutins de pacotille se joue nécessairement dans la cour des voleurs en bande organisée ndax dañuy gis ci seen xam-xam bu gàtt te amuñu xam-xam nga xam ne affaire élection dafa nekk lu dul une simple formalité administrative abusive ci loolu la ñu nekk kon sunu Sénégal gi du ma tay di ko wax mënta échapper vraiment aux contingences mondiales obligatoires spécifiques à chaque peuple ndax sunu Sénégal gi mën a yilif boppam maanaam mu assouvir son propre destin ndax mu mën a opérer une véritable rupture nette totale te loolu sunu rajo bu mag bi nga xam ne moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax sunu rajo bu mag bi dafa am des qualités exceptionnelles ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi jikko won ko askan wi bu leer naññi te loolu la sunu rajo bi am ak góor yi nga xam ne dañoo mas a nekk le véritable sentinelle sénégalais qui s'exprime librement en toute logique en toute indépendance et en toute conscience nga xam ne ñu koy def sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politique plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax les sentinelles sénégalais qui s'expriment librement à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yoo xam ne ñu ngi koy dugal peu à peu ci boppu sénégalais yi ndax sunu Sénégal gi mën a topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xam ne ku leen tooñ ñu dikkaale ko yow ba mu saf-saf te loolu sunu rajo bu mag bi nga xam ne quant à elle historiquement et présentement elle est la référence exemplaire et à la différence d'une certaine servilité achetable de référence s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation n'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire, fantoche, négationniste et de son chef valet, menteur, professionnel, profanateur, mécréant, nègre de service en place, en l'occurrence Macky Sall. Voyez, sur radio.com, fidèle à elle-même dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît, reste plus que jamais le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais, le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juste et parti, impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. ndax sentinelle sénégalaise yi nga xam ne ñoo nekk à l'endroit ñooy wax ci kaw et publiquement ce que les minables politicards pensent tout bas par leur insuffisance criarde ndax ils sont tous indignes nga xam ne dañ fee nekk di tàllal seeni këll di yalwaan yaakaar nañ ne ku ci critique Macky Sall du loo sax ndax Macky ci loolu la nekk ndax moom it foofu la jaar moo tax mu beew ndax ñi ànd ñoo bokk jikko
kon gor yi nga xam ne ñooy wax discours yu mag yoo xam ne xel mën na ko nangu nekk ñu fi rek di critiquer wala di sànni ay xeer ndax bés bu yàlla sàkk nag dañuy proposer des solutions pérennes concrètes idoines tangibles ndax ñu mën a fee tabax un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne lu ñu mën a wax dañoo mas a nekk au bon endroit nga xam ne amuñu benn complexe ndax li ñu xalaat dañ koy wax ci kaw ci suñu digg penc mi ci suñu digg dëkk bi ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être et un savoir productif actif yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu ko weddi kon nag tey suñu temu tey bi mooy daanaka mas nañ koo wax dañ koy gën a yokk rek ndax la répétition est pédagogique kon noonu waxaat ci l'autocrate nazi en chair et en os déporte signé par décret et les locales et les législatives Macky loolu la def kooku ku wax feeñ ku jëf feeñ ndax amul ay teggin te wane ne ko bu benn beaucoup de fois la ko wone kooku mooy le roi Télé le traître ignare kleptocrate revigoré par l'euphorie du pouvoir se donne une posture de piètre qualité, de caniveau et à dessein d'être le maître du jeu. Ndax Macky ignore le pouvoir régalien du pouvoir. Pour cela, il met au pas sa bande de ripoux matelassés nga xam ne dañ fay nekk di voter la tête baissée la suppression du poste de premier ministre. te gis nga li nga xam ne moo ci nekk ndax un dictateur loolu lay def day seet li nga xam ne moom neex na ko parce que yaakaar nañu ay dag la ay dag la yor te moom ci boppam bu ñu doon def des primaires nga xam ne da ngay xare doo ko nekk candidat du ci bokk de waaye nag yoonam nekku ci ndax démb compté wut te jii mooy compté kon à l'effigie de son idole Mobutu et au nom des soi-disant conseiller ministériel bidon, le laquais faquin autoproclamé monarque poursuit sa chasse aux sorcières, tout azimut, dicte par devers ses propres lois scélérates, arbitraires et à caractère ethnique envers et contre nous tous, dégomme qui il veut, fait sa pagaille à la pelle et nomme hystériquement et à tout vent son clan de ribambelles de fripouilles dociles en les sacralisant par-dessus tout. Macky noonu lay def ndax dafa bew te doo te ndax ci loolu la nekk ndax l'euphorie du pouvoir oblige contre vents et marées l'esclandre du récurrent décret de foutoir dément ou la dérive exponentielle confiscatoire à la démocratie par la seule volonté du tyran encombrant, prend le dessus et empoigne une fois de plus notre suffrage universaliste qui relègue au second plan. Ndax ci loolu la nekk waaye en même temps que Macky muy déporter le calendrier républicain, il met au pas sa canaillerie pantouflarde, vassalisée, dévoyée, en farandole parlamentariste de pacotille, s'exécute honteusement à la place publique. Évidemment, loolu jaaxaluñu. Le seul juge autoproclamé par son indignité abrasive, muy Macky Sall, aura toute la latitude de décapiter un par un tous ces contradicteurs qui lui font de l'ombre. te loolu du jaas à moins que Sénégal xam ne sa survie est menacée. waaye le masla la couardise la résignation oblige maanaam affaire bi maanaam ndimbal da ciy fekk loxo borom waaye peu importe que les langues se délient le curieux personnage atypique des mécanismes aléatoires ou le chantre muy le minable maître du népotisme lâche incorrigible dit l'acrobate guignol kleptomane. Le suprémaciste né de Kobandoum ne compte point lâcher du lest ni dévier de sa trajectoire autoritaire. Peu ou prou fixe ses règles
calamiteuse, confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience, reste plus que jamais dans ses sabots sourds et muets, malgré les tirs groupés des uns et des autres. Continue de réécrire le scénario apocalyptique du film à l'horizon 2024, promet sans état d'âme l'enfer et le feu et la potence à tout ce qui lui résiste de près ou de loin. En vérité, l'état de droit dont on nous tambourine les oreilles à longueur de journée n'est que virtuel au Sénégal. Madame, sous le régime hitlérien en place, l'immoralité veut qu'un seul camp en face soit coupable. C'est la règle. Lors moi, l'idéologie mécanique nazie, c'est le cas de le dire. Ça, c'est la voie altérée comme mode opératoire inacceptable du négationniste intégralement intégriste. Ndax Macky ci loolu la nekk waaye nag loolu jaaxaluñu ndax tout se tient en politique. Tout fasciste qui gouverne par des décrets indécents à l'infini loolu ngay ci noonu ngay defee ndax Mobutu ci loolu la nekkoon Macky aussi ci loolu la nekk ndax ci sunu Sénégal gi depuis 2012 le tout répressif institutionnalisé tout azimut tient lieu de contradiction pour parachever le régime fantoche autoritaire autocratique colonial, l'hystérie politique d'un coup d'État permanent, d'un pouvoir inquisitoire dans lequel la prétendue commission parlamentariste ridicule, réquisitionnée, monocolore, alimentaire, sous la bannière exclusive de Benno Bokk Yaakaar Worati sunu réew mi nga xam ne composé que d'un amas de rats et de vers de terre, tous des défroqués, dévergondés, font du bruit pour n'être que des abrutis teigneux et vindicatifs, tendant à plaire à un escroc de classe exceptionnelle qui est pire que tout ce qu'il prétend accuser de s'être enrichi illicitement sur des chemins de traverse. Ndax Macky ci loolu la nekk waaye aux yeux du braqueur électoral muy Macky Sall, à l'instar de Karim Wade et de Khalifa Sall, si on n'y prend pas garde, c'est autour de Ousmane Sonko boo xam ne day nekk sous le rouleau compresseur, doit être nécessairement coupable, quoi qu'il fasse des pieds et des mains, qu'il faille le neutraliser, l'accabler par des chefs d'accusation bidons, farfelus, inventés de toutes pièces, de sorte qu'il soit mort politiquement pour être traîné dans la boue comme un malfrat et qu'il regrette même d'être né. Macky ci loolu la nekk ak ay dagam waaye pétrole ci gaz ci Sénégal BP dafa blanchir Aliou Sall ndax BP a eu le kilo de se prononcer sur les royalties payées à Frank Timis Corporation waaye li ci nekk mooy les mêmes lobbies gratifient son poulain. Madame Macky Sall, le casseur du siècle au Sénégal, en faisant de lui l'homme de l'année. Ndax prix yi bari na waaye nag moo nekk ci ginnaaw waaye loolu mooy sommes-nous alors dans une république de pétroliers étrangers? La question se pose. En revanche, contre toute morale, on accable et Karim Wade et Khalifa Sall et Sonko. Loolu mooy une immoralité qui en dit long sur une intrusion cataclysmique au pays de la Teranga qui est tombé plus bas que jamais, un comble du comble. Aliou Sall, Macky Sall, deux caïds multirécidivistes. C'est du pareil au même, parce que tous les deux se valent. Deux pédigrés qui se ressemblent comme une goutte d'eau. Nga xam ne le Mongol mi ngi dame le pion à son frangin. Ndax ñoom ñëpp dañoo am une surcharge pondérale. Ndax Aliou Sall moom mi ngi lekk ndax Aliou Sall moo nekk le crocodile boo xam ne mi ngi digérer sa proie dans les eaux troubles de l'APR ci sunu digg penc mi ndax l'un ne va pas sans l'autre. Madame Aliou Sall, Macky Sall, décidément le ridicule ne tue plus dans notre pays étrange et à l'enrameuse. Tout est possible sous l'ère
du revanchard caniche de l'Occident franc-maçon dans l'âme. Voyez, aussi étrange que cela puisse paraître, la grande muette, autoproclamée républicaine, apparaît bien galonnée, engraissée, madame équidistante, mon œil face au climat social délétère. Joue-t-elle alors son rôle de supplétif? Loo ci seet mi ngi ci ndax mbir mi doy na kiimaan ndax ci Sénégal buñ ko seetloo ba seetlu ko plus de 38 hauts gradés am na fi te loolu amul France amul feneen kon mbir mi xanaa kon da ci am dafa am lu ci nekk waaye li nga xam ne daal moo ci nekk quoi que l'on puisse dire la condamnation bu Karim Wade maanaam dafa nekk day prendre des allures politico-judiciaires ak ci Khalifa Sall ak Karim Wade nga xam ne par la CREI interposée muy la police politique boo xam ne atte yooyu relève incontestablement d'un excès de zèle et sur commande de Macky Sall qui juge et partie par ricochet. On peut dire que l'élection même du berger colonial est illégale et illégitime de fond en comble ndax les justiciers ak maanaam dañoo nekk les bras armés du tyran n'ont pas dit le droit mais un verdict politique irrecevable contre Karim Wade ak ñoom Khalifa Sall. Voyez, le maître de la charogne et de la chorégraphie dans le secret des dieux d'orienter le débat dans le sens voulu et se focalise exclusivement sur des sujets de diversion apocalyptique ndax daf koy def ndax sénégalais yi ak sénégalais yi perte seeni Kocc Barma loolu mooy par son immoralité singulière et ses manières douteuses et ses coups tordus abjects, l'aventurier de grand chemin de classe exceptionnelle, l'élève de Wade, a détrôné ses devanciers au point que ces derniers passent pour des amateurs en la matière ndax Macky ci ndëngte la nekk ndax mbir mi affaire ADN la affaire naissance la affaire deret la maanaam et sa lamentable cohorte de canailles en bande organisée qui jouent les figurants ont le couteau sous la gorge du haut de leur rang, répètent à longueur de journée un tissu-texte de mensonges cousus de fil blanc qui leur colle nécessairement à la peau ndax lu jiw jeexu jógu fi li koy wone mooy depuis hélas le regrettable soir historique du 25 mars 2012 ba tey jii et sans répit les décrets abusifs hystériques inflationnistes cataclysmiques d'unilare caractériel nègre de service font florès sévice plombe de plus en plus l'avenir et le développement du Sénégal dont l'horizon s'obscurcit davantage au fur et à mesure que le temps passe. Le monde appartient à ceux qui ont une histoire waaye nag ñun dañ koy gisee leneen loolu mooy wane ne le réfractaire kleptocrate des horloges après avoir supprimé le poste de premier ministre en lieu et place d'une république bananière nga xam ne sous le prétexte fallacieux des conseils ministériels bidons de ramassis maanaam le caniche s'adjuge pitoyablement lui-même le maître du jeu reporte unilatéralement sine die les locales et les législatives xam ngeen ne kooku concurrence déloyale la kon bu nekkoon ci démocratie li du fi am waaye nag anarchie moo fi nekk loolu mooy wane ne on ne peut pas et à la fois dénoncer la dévolution monarchique à la Wade et l'amnistie possible de Karim Wade ndax finalement monarchie Wade amu fi ndax monarchie boobu Abdoulaye Wade nekkatu fi waaye li nga xam ne moo ci nekk mooy le maire l'ex-maire de la capitale Khalifa Sall dañ ko sànni Assemblée nationale Godio moo tax ñu fàdd ko waaye nag baadoolo yi dañuy crédibiliser le foutoir nga xam ne Macky a nommé plus qu'un village entier yoo xam ne day porter les mêmes patronymes nedd ko bandum loolu moo fi nekk ndax lu jiw wa jeexut jógu fi bien sonnant auquel nag s'y ajoute en sus le cas avéré du Mongolien Aliou Sall dit le crocodile maanaam boo xam ne le voleur et compagnie
qui ne s'inquiète autre mesure nga xam ne mi ngi doxantu ne s'inquiète pas autre mesure nga xam ne lu ko neex lay def waaye nag tout en reportant sine die et le local et les législatives, le minable autocrate pantin de la démesure prend de plus en plus des libertés confiscatoires à la démocratie, maintient urbi et orbi et parc par devers nga xam ne nekk ci njariñu boppam nga xam ne mu koy def par ses propres intérêts crypto-personnels politiques bassement immoraux waaye nag day parquer son assemblage godillot de services et de sinécures nga xam ne Macky gouverne contre la volonté du peuple et arrache par devers en permanence notre suffrage universel inaliénable nga xam ne qui relègue au second rang comme si nous sommes ces sujets corvéables et à merci te loolu wax dëgg yàlla ñaaw na ndax d'un côté l'abruti clinquant voleur et casseur du siècle au Sénégal muy Macky Sall l'éternel coupable numéro 1 digne de son rang protège indignement et sans vergogne ni vertu ni scrupule son escarcelle de la canaillerie coupable pantouflard et qui est essentiellement composé d'abrutis, de chenapans ou de vers de terre empestés, tous des goinfrés honteusement engraissés dans le denier de l'État, bénéficient ipso facto de passe-droit. Et ce, par la mécanique de sa police politique, Moula Créi, laquelle se convertit vulgairement en tribaliste interposé, mais bizarrement de l'autre côté, face aux récalcitrants d'en face, cette police-là d'agir disproportionnellement, impunément et ouvertement contre ces derniers avec un excès de zèle et à la place publique nga xam ne police boobu day def une justice à double standard et à géométrie variable pour éliminer par la ruse des adversaires redoutables, gênants, selon laquelle que des clients yoo xam ne nekkuñu au bon endroit dañ leen di fàdd dans ces conditions de deux choses l'une soit on traite tous les coupables présumés au même niveau comme l'exige un état de droit régalien en les jugeant équitablement et dans le cas contraire on amnistie et Karim Wade et Khalifa Sall waaye mënu su fee nekk di jingat benn camp di leen sonal maanaam di leen defal épée de Damoclès te loolu wax dëgg yàlla ñaaw na waaye Macky day confisquer une fois de plus notre suffrage universaliste maanaam l'autocrate pantin ci loolu la nekk nga xam ne moom ci loolu la masa nekk kon boo gaañi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bi di ñëw incha allah ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne ñoom leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie mu sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale jërëjëf et merci